nous sommes en face de la case santé du village électoral de Mbolo. Les personnes que vous voyez là sont venues pour la consultation médicale gratuite. C'est une des composantes les plus importantes du village électoral. C'est d'offrir la possibilité aux citoyens électeurs de se faire consulter gratuitement. Et vous avez vu que c'est une case qui a eu beaucoup d'engouement et beaucoup de succès. Et c'est quelque chose que nous comptons dupliquer. Donc c'est la composante numéro 1 du village électoral de Mbolo, la case de santé. En fait, on nous a demandé de venir aider les populations, donc pour les assister, les voir, les consulter et voir s'il y a lieu de les donner des médicaments, nous allons le faire. Donc aujourd'hui, on est venu vraiment appuyer les organisateurs de cette activité, donc à savoir Fekke Massibole, pour prendre en charge les cas nécessiteux qui sont autour de ces stands. Et là, nous sommes à la case esthétique. C'est la composante numéro 2 du village de campagne électorale de Mbolo. Et l'intérêt de la case esthétique, c'est qu'ici nous offrons des soins esthétiques gratuits aussi. Nous offrons la coiffure pour les femmes gratuitement et la beauté du face painting pour les enfants. Et vous avez vu depuis ce matin, beaucoup d'enfants ont eu le visage changé par ce travail de face painting. Et puis il y a de la manucure, pédicure, soins de visage. Tout est fait gratuitement pour les femmes, pour les contenter d'abord, mais pour les initier de manière beaucoup plus efficace à la citoyenneté, leur montrer que bon, on peut allier l'utile à l'agréable, on peut aller dans un salon de coiffure et s'entendre tenir un discours politique. Et le discours politique du jour, c'est il faut voter pour Macky Sall au deuxième tour de la présidentielle. Donc c'est la case esthétique qui elle aussi a battu aujourd'hui des records d'affluence. Association des coiffeurs de Grand Yoff, nous avons pour nous appeler Macky ak Youssou Ndour. Jël ñu daal pour ñu ñëw di defaral clients yi seen bopp ak sunu élèves ak coiffeuses yi fii. dañu ñëw rek pour defaral leen daal sans dara daal waaye loo gis rek ëllëg si biir rek buñ jàppalee Macky ëllëg si biir mën nañ cee gisaat sunu bopp rek moo tax ñu ñëw pour defaral leen gratuitement. ñun de dañ cee rafetlu di ko rafetlu lu kontaan ci ni lii mën naa ni gulet musu fi am wax dëgg yàlla surtout ñun ñii di borom kër xëy ñu ne la nga defaral la sa bopp defaral la sa kanam. ñëw faj la ñun tey biñ ko bëggoon génne suñu poche day metti ñun lii tey waa Xaar Yàlla ñun li ngeen ñu defal ñun mënuñu leen fay xanaa di leen ci di gërëm yàlla rek di leen ci ñaanal wér ak gudd fan ñun Xaar Yàlla man yàgg naa fi lii mosuma ko fi gis lii nii guleet façon mitit mu dee nag am na fi mais lii mosu fi am kon nag tey ñun mënuñu leen fay daal. tey bi de moom dëgg yàlla arrangé duñu ñun jigéen ñi parce que sa doom su feebaree boo ñëwee fii ñu xoolal ko gratuitement ak soins de visage yi ak létt yeeg yooyu yëpp ñu def franchement tey moom ñun moom waa Derklé Xaar Yàlla am nañ lu ñu neex trop ci bis bi. ndax soo demee si hôpital yi déjà ordonnance yi ñu lay bindal rek déjà dafay bëri pour déparasiter sa doom wala sa doom su sojee wala yooyu yëpp nga war a def ak mag yëpp tam léttu tamit da ngay dem jënd mèche dem salon fay ñu létt la soins de visage tam la même chose. te tey da nga ñëw ñu defal la yëpp gratuitement ñoom tam xam naa bu ñu yéegee kon dëkk bi dina soppeeku. Donc ici c'est la case des autres. C'est ici que nous faisons le secrétariat, que nous donnons les informations, mais c'est aussi ici que nous faisons le recrutement pour le mouvement Fekke Massibole. Donc les gens que vous voyez là sont en train de s'inscrire pour devenir des militants de Fekke Massibole, acheter la carte du mouvement. Et depuis ce matin, on a fait des recrutements massifs parce que les gens sont massivement venus répondre à notre attente. Et pour l'essentiel, toutes les personnes à qui nous avons offert nos services, que ce soit en termes sanitaires ou en termes esthétiques, après, ont bien voulu venir ici et adhérer au mouvement Fekke Massibole parce que pour l'essentiel, ils ont été convaincus par notre démarche. À côté aussi, là, il y a la case de l'emploi qui nous permet de recevoir tous les jours et à chaque manifestation des jeunes à la recherche de l'emploi, des jeunes qui ont des projets mais qui ont besoin
d'avoir du coaching pour mieux formater et mettre toutes les chances de leur côté. Ces jeunes-là sont reçus là, à la case de l'emploi. Il y a la case de la presse qui est destinée aux journalistes parce qu'il faut qu'on les mette dans des conditions de travail, les meilleures. Il y a la case de l'initiation qui est là aussi. Et à la case de l'initiation, le but, c'est d'apprendre aux Sénégalais à voter. On s'est rendu compte lors du premier tour qu'il y a eu 28 000 bulletins nuls. C'est énorme. C'est presque le nombre de votants d'un département. Donc on a perdu un département en termes de vote au premier tour de la présidentielle. C'est pourquoi on a fait la case de l'initiation pour apprendre aux Sénégalais à voter. Maintenant, il y a la grande case qui est là-bas. La grande case, c'est là où on a fait le forum. Et le forum a porté sur la diminution des prix des denrées de première nécessité. Ça aussi, c'est un thème d'importance. Nous voulons, à chaque fois que nous faisons le déplacement dans un coin, essayer de discuter avec les populations locales d'un thème qui cristallise leurs préoccupations. Et les prix des denrées de première nécessité intéressent tous les Sénégalais. C'est pourquoi aujourd'hui, nous avons voulu en discuter, en débattre. kilifa lu ñu ci xam lu mu wax rek ngay def moo waral tey ñu mobiliser wu ñun ñëpp andi sama militants yi ñoo nekk ni sama gannaaw pour jàppale Youssou Ndour pour que li mu bëgg ci diggante moom ak Macky Sall yàlla mën ko def te yàlla dina ko def parce que Youssou c'est un Sénégalais boo xam ne tey dama am yaakaar ne moom rek laa xam ne ni que tey moo waroon tey présenté wu tey fii ci Sénégal parce que il a fait ses preuves. waaye pour wane grandeur Youssou Ndour pour wane fullam ak faydam pour wane yaataayam moo waral mu ne damay jàppale Macky Youssou moo na toog jàppale ay mintam ndax am na mbooloo man mi wax ak yow ni si Youssou laa ne te ko xool fii si nekk sama ginnaaw nga war a xam ne Youssou am na mbooloo waaye mu ne man dama banque sama loxo Macky nag bu muy def si campagne am fu ne dem na fa nag woo Youssou Ndour pour mu jàppale ko te comme Youssou sénégalais la te Youssou Ndour jullit la. mu gis ay qualité si Macky yoo xam ne qualité yooyu doy na ko ah mu accepté finalement jàppale ko léegi nag loolu bu mu amee Youssou dafa ëlbatiku ñëw auprès de nous pour demander ñu est-ce que loolu mën na ko def parce que Youssou ñëpp xam nañ si moom yar ak dal lépp lu muy def dina laaj du fekkee si côté mbiram la dina laaj ay kilifaam mais bii comme sunu mbir la balaa mu doon accordé affaire bi Macky ñëw na laaj ñu sunu xalaat ñun aussi ñu d'accord loolu moo waral tey. mobilisation bi tey nag fii lañ ko démarré si xaar yàlla pourquoi ñu démarré ko si xaar yàlla parce que moi je suis là man responsable laa bu mag si fekkee ma si boole c'est pour cela pour sagal ma doolal ma njukkal pour me dire aller de l'avant moo waral tey ñu ne ma ñëw fii ñu jagleel ma affaire bi moo tax société maa si gën a fës maa ngi tudd Omar Faye maa yore mouvement fekkee ma si boole bi si différents secteurs wasalaam. il faut que ñu wax ko xale bi sëñ Fallou ñu ñëw suñu bopp yi ràpp yi ñu defalal ñu ko ñoo faj ñu sama fay suñuy doom yi xaar yàlla nag doy na lii yàgg na fi musul am bu ko waxul rek doo bor ba ak sëñ Fallou lii ku ko waxul rek doo bor lii musu fi am yàgg na fi xaar yàlla gi lii musu fi am yéen a ko moom. nit ñi sunu carte rek la nu am duñu ko foowe duñu ko jaayi du dëgg du yoon. alors ils comprennent très bien hein ils comprennent très bien que war du tap rek la nu gëm duñu ko foowe duñu ko xamee du dëgg du yoon. allez-y
di tax ñu def lii mooy nit ñi toog seen kër am xalaat am lu nu bëgg a laaj te amuñu fu ñu koy laaje ñu ñëw toog ak yéen fii ku ne génne sa xalaat ñi laaj ñi poser question ñi ci am xam-xam tontu ci. ceeb bi actuellement un sac de riz 25 000 francs metti na te bu dee kër gu ndaw ci ngay mën a def 25 000 francs yooyu muy benn sac de riz bu dee kër gu mag di nga def ñetti sac wala ñeenti sac par mois dina la coûter 75 000 wala 100 000 francs. Quel riz, quel prix? Effectivement, c'est important. Parce que si basé sur le prix yi nga xamné moy dox actuellement, nga xamné le sac de riz parfumé est à 25 000, 26 000. So ci wagné 100 francs, mais wagniwulo dara. Parce que c'est un prix qui n'est pas un prix normal, c'est un prix exceptionnel, c'est un prix spéculatif. Ndax bo xolé les prix yi nga xamné mom moy les prix normaux sur le riz dit parfumé de luxe 350 francs CFA là. Donc un riz qu'on vend à 550 so ci wagné 50 mais yangi ci 450 francs, ça veut dire que c'est plus élevé que le prix normal auquel aurait dû être vendu le riz. Kon kay wagni wo dara da nga d'accord ci augmentation 100 francs. Donc c'est une question fondamentale. C'est par rapport à quel prix? Parce que le prix actuel est un prix exceptionnel spéculatif. Ndax su nekkoon prix normal du tollu fi. Parce que importateurs yi importé wuñ ci diggante bi prix yi ñu importé woon c'est à l'ancien prix. Comme importé wuñ ci diggante bi lañ importé woon à l'ancien prix lañ war a jaay à l'ancien prix te prix yooyu tolluwul niveau bi. Bien qu'au niveau international du fait des inondations dans certains pays am na ay augmentation yu am. xam nga ñun intéressé wuñu parce que duñu ay baykat mais man commerçant la mais li ma xam mooy bëgg kenn gënu maa bëgg sama réew. Youssou Ndour it kenn gënu ko bëgg réewam ak ñeneen ñu mel ni moom Baratal ak ñeneen ñu mel ni ñoom. lii ma gis nag tey dal na xel parce que déjà ni ko nit ñi jëlee neex na ma te j'espère que dinañ ko yóbbuyaat feneen ci yeneen dëkk yi pour que mu nekk loo nga xam ne beneen façon politique bu bees boo nga xam ne politique dañ ci jaar pour que mu amal njariñ population bi parce que lii lu bees la. J'espère que nak dina def tache d'huile pour law ci biir dëkk bi. Sénégal jàpp naa ne politique moo ko yàq parce que politique su fekkee dafa jiital mauvaise foi jiital manque d'objectivité la ngay wax dootul am benn valeur. Donc Momar bu lay bo nga kontaan ndax coono du réer ndax ba nga commencé di wax ci affaire consommateur yi yàgg na xëy na am na ñu ko gëmul woon mais léegi lii mooy mbégte bi. mbégte bi moom mooy ñu indi benn affaire bu original population yi approprié wu affaire bi di demander les questions mooy maanaam ay consommateurs yi actifs beneen bi mooy Moustapha Tall wax nga ko léegi Moustapha a toujours fait des propositions toujours xam naa da koy bind lu bare mais léeg-léeg presse bi moo ñu koy xamal mais on ne voit pas la réaction du pouvoir positivement mais ñun nag dans le cadre de fekkee ma ci boole on a dit diisoo. Je crois que comme nous sunu mbokk mi waxee léegi nii su dee dañuy profito avec le nouveau pouvoir inch'Allah di jël ay yenn décisions yoo xam ne que ce sont des décisions ay nit yu nekk ci ginnaaw c'est très dangereux. Il faut que ñu def attention ba nga xam ne que le diisoo dont on parle balaa ñuy jël décision yi nit ñi mun aussi échanger à partir de ce moment décision bi dafay gën a yomb. C'est vrai que des fois il y a des décisions difficiles qu'il faudra les prendre mais quand même le diisoo doit vraiment nekk lu am solo moo tax ñu demandons que dans le cadre des denrées là li nga xam ne que dafa war a am imminence rapidement juste après le changement ñu créer le diisoo et je pense que en amont ça c'est le diisoo et il faut se baser sur li ngeen di def fii léegi nii pour remonter ko un peu plus vers le président Macky mu comprendre ko mu wàcc ci terrain bi pour comprendre que le diisoo là moom mooy mun a joxe firnde bu leer. ñëpp xam nañ ni lii yëngu ca jógee bitim réew am na ci loo xam ne ca bitim réew la naka lañ mun a def pour loolu nag mun a saafarawu ba tax njëg yi jógee bitim réew xaw a wàññeeku bokk na ci ay propositions yoo xam ne xalaat nañ ko pour même seen yenn importateurs yi war a mun di jënd yenn quantité yi pour njëg yi di wàcc ak ñu xool lépp yu nga xam ne boo xam ne am na taxe bu dal ci kawam ñu seet nan lañ ko mën a wàññee mais am na yoo xam ne yu mel ni ceeb bi amul TVA taxe bi 10% la rek kon du affaire taxe mooy tax njëg gi wàññeeku
kon bokk na ci waxtaan bokk na ci xool solution ci yeneen solution yi nga xam ne gis nañ ko nag bokk na ci aussi au lieu que ngay importer ceeb ngay bay ceeb mais mbay moom itam am na ay jafe-jafe yoo xam ne suñ ko dindi woon dina tax mu gën a yomb mais pour que loolu am tam même bu baykat bi doon bay ci lu yomb te ki nga xam ne mooy consommateur bi nanguwul la jënd ceeb boobu du sotti njëg gi kon day des mais bu fekkee ni tam nguur gi tam góorgóorlu na ba fixer ay prix aussi te amul moyens yoo xam ne moom la ñu war a utiliser pour appliquer ko itam du sotti parce que bu fekkee contrôleurs yi doyuñ bu fekkee ne matériels yi ñu war a am pour contrôler doyuñ bu fekkee ne doy na sax ki nga xam ne mooy consommateur bi su amul information prix bi ñaata la problème bi day rester entier su consommateur bi xamee prix bi ñaata la te nangu wut a boole ki nga xam ne mooy boutiquier bi koy lebal léegi-léeg benn mis mburu wala benn gaz tam du sotti donc daal yooyu yëpp nag lañ boole génnee wane ne li nga xam ne moom mooy njëg yu seer yi am na ci côté yoo xam ne mën nañ ko bës bouton mu wàcc mais li ci gën a ëpp du li ñuy bës bouton mu wàcc ndax dafay laaj yu baree bari yu mu war a àndal loo xam ne lii ci bitim réew la lii ci biir réew mi lii ci consommateurs yi lii ci commerçant yi et cetera donc yooyu daal mooy waxtaan bi nga xam ne moom la ñu waxtaan tey pour seet yan yoon daal lañ jàpp ne bu ñu ko defee askan wi noppalu ko ci njëgu seer gi. réew mi dafa nekk réew mu néew doole ay néew doole fi ëpp kon comme réew mu mel noonu la ñu war nag lépp lu ñuy def dañ koy war di diisoo toog waxtaan mooy lii mooy yi mel ni lii lépp loo xam ni problème la bu ñu war a maanaam surtout lu mel ni dund nga xam ne dund bi ki am dooleeg ki néew dooleeg baykat beeg nappkat beeg ñëpp ci la ñuy jëfandikoo muy ceeb bi ndax ceeb bi li ko indi ci réew mi xam nga tubaab bi la comme ni ma ko waxee sànq ñoo bëggoon baykat yi wàññi seen mbayum dund parce que dund bi boobu temps dugub lañ doon dundee di bay gerte di jaay ñu bëgg mbayum gerte mi yokku ñu bàyyi looloon mbayum dugub bi indil leen ceeb may leen ceeb bi sax ceeb bi bi ñu leen koy may ceeb boobu ceeb bu sew bii ñu doon jox picc yi moom lañ daan indi diñ ko may ñu tàmm ko nag bàyyi dugub ba di dundee ceeb bi loolu moo indi tàmm ceeb boobu fii ñuy dem nag bi ñu amee indépendance aussi ñu continuer ci loolu di importer ak OCA ak ONCAD mais bi ñu libéraliser nag en 95 libéralisation bi bailleur ñi nga xam ne ñoo doon jaay ceeb bi bitim réew multinationales yi toog bitim réew ñoo daan ñëw fii di soumissionné ci appel d'offre yi ñu gis nag ñi daan soumissionné pour nga am gagné marché da ngay neexle ci suuf ñii neexle rek ay gagné léegi nag ñooy perte daal di bind bailleur de fonds kii nu tudd banque mondiale ak FMI ni leen ñii dañuy maguy ci ceeb bi nañu libéraliser ceeb bi loolu moo tax en 95 ñu imposer leen ñu libéraliser ko bi ñu ko libéraliser nag comme dañ ko libéraliser ak xol bu tàng ñu sànni ko maanaam organiser wuñ ko buñ ko organiser wuñ kon ni mu demee du ñu demee man bañ koy def 95 ne woon na leen libéralisation bi baax na mais nañ ko organiser parce que lu ñu organiser wul baaxul surtout lu mel ni dund loolu nag ci la ñuy dox di ci dox ba 2003 ma dem seeti président Abdoulaye Wade wax ko ni ko nañu organiser marché bi defuñu ko ba 2008 ñëw crise bi ñëw bi ñu jógee ñu def ay subvention ay suspension de taxe ba am ay dépassement budgétaire ñàkk ci alal ju dul jeex te ñu xam ne amul benn njëriñ ñu mujj ko bàyyi biñ ko bàyyee ñu ni yàlla def ceeb ba wàññi ko bitim réew ceeb bi prix yi chuté fii dañoo waroon bañ jógee ci loolu ñu tëral lu ñu jëlee ci problème boobu ba bu ëllëgee lu mel noonu bañ a amati defuñu ko ma xalaat jox leen xalaat xel ni leen nañ taxawal société boobu ñu taxawal tey depuis 2010 lañ ko taxawal société ba la taxaw ñu taxawal ko defu ko parce que dañoo bëggoon mu jënd padi bi maanaam pour dimbale baykat yay bay ci vallée ba bu ñu bayee immédiatement ñu mën a jënd ci société mën a jënd padi bi dem décortiquer ko ci anam yu rafet ceeb boobu day mel ni ceeb bi jóge bitim réew su ko defee ñu mën ko teg ci marché bi ñoom ñooy bay mën a sawar di bay parce que bu ñu bayee rek dañuy daal di jaay jot seen xaalis dem liggéey leneen kii jënd société ba jënd daal décortiquer teg ko ci marché bi su ko defee loolu mooy organisation baykat bi day bay rek commerçant bi di jënd di jaay consommateur bi di consommer réew mi jëm kanam bu ko defee bu ñu demee ba war a importer ñu xool la ñu war a importer ñu yemale ko ci commerçant yi sénégalais yi nga xam ne ñooy jaay bay ceeb bi ñuy bay ci réew mi ñooñu ñooy importer bu ñu regroupé woo def benn groupe mën nañu def appel d'offre ni ñu soxla nañ 500 000 tonnes wala 400 000 tonnes boobaa multinationales yi daan ñëw di influencer di def di maanaam di yokk prix yi ñooñu dañuy génn ci marché bi su ko defee ñun bu ñuy jënd directement ca pays yiy produire la ñuy jëndee banque yi taxaw sant yàlla parce que danañ ci financer danañ am xaalis assurance yi sant yàlla parce que danañ assurer ceeb bi bu ñëwee mbay mi dox assurance yi dox banque yi dox su ko defee lépp des ci réew mi et puis bu ko defee chaque année aussi ñuy wàññi
li ñuy importer bitim réew parce que mbay mi bi doxee ñi ngay gis ñuy wut ñuy taxawal di jaayaatu ñëpp dañu dem bay comme ni ko suñu waa ji waxee léegi nee na moom ba muy bay dafa bay amul fu mu jaayee mooy monsieur Ba nee na amul fu mu jaayee ba la mu bayoon daanaka da caa perte ba noonu la arrêté. Initiative bu rafet la parce que àdduna lii rek moo koy doxal diisoo am na mission bu ñu ko daan tuddee sax ci jamono njëkk yi diisoo ngir njëriñu suuf si diisoo ngir ngañu suuf si diisoo ngir njëriñu réew mi loolu lañ fi def dañoo diisoo pour seet nu ñu mën a wàññee dund bi loolu diisoo baax la ci biir loolu nag ci laa ñëw man it indi sama contribution parce que man réew ma yitteel man politique ma bokkuma ci benn parti mais ku def lu baax ma apprécier ku def lu noonu it ma critiquer man je suis libre loolu moo may indi te maa ngi leen di féliciter. Momar Ndao ak ki nga xam ne mooy Moustapha ak sama mbokk yu baax yi nga xam ni fekkee ma ci booleen moo leen invité fii ñoo yëkkati woon yooyu kàddu di ko joxe mu mel ni bi ci ëpp solo mooy dañu ni léegi nanu fexe ba njëg gi wàññeeku loolu mooy soxla askan wi waaye njëg gu wàññeeku te lañ koy jëndee nekkul ci say loxo bitim réew lañ koy jëndee te lañ koy jëndee na mu yokkoo mënoo ca dara day nekk loo xam ni bu ngeen ko seetloo day nekk tuuti benn difficulté bu rëy rëy bu am ci yëf yi ki jël xaalisam dem ci biti jënd njëg gu cher ñëw ci réew mi teg koy taxe ni ko wàññi ko loolu it xel mënu ko nangu mu mel ni ci seen wax dan ni kon nanuy def consommation locale nanuy dunde li nuy bay kenn ci mbooloo mi ni moom de dem na doon bay waaye jànkonte na fa ak ay mitit yoo xam ni dafay far bàyyi ñu mel ni Moustapha yàlla may leen xam-xam ci wàll wi ñu ni mën na noo am tëralin woo xam ni mën naa indi ñu bay ñu defal loo xam ni nit ñi nañ ko mën a lekk waaye li Moustapha tëral dafa laaj nguur gi fi nekk bëgg ko d'abord jàppale ci ñi nga xam ni ñoo ko war a saytu ba mu àgg fi mu war a àgg mu mel ni njaw dafa desu xambin consommateurs yi ni li yokk ci ñoom duñ ko dégg yokk gi bari na waaye li leen gën a metti sax dañuy xëy suba ni dara yokk na Momar ni leen pour nga dégg wala nga xam fokk nga dem ci fi ñuy xamlee nga mën a xam lan moo yokk ak lan moo yokkuwul yéen ci mbooloo mi ngeen ni mën na noo def ay kuréel ci gox yi di toog di wax njëggu yokk ñu mënoo dem boole ji fan ko war a boolee ñoo ñu jóg mais mu mel ni fan ngeen koy boolee mooy ñiy saytu mbirum njëg mi fa ngeen koy jooytoo ñooña tamit ni ñun amuñu moyen Momar Ndao wax na ko léegi bareetunu ndax matutunu sax 2 junni li nu man daal mooy wax benn numéro boo xam ni ku ci woote doo fay yëgle ni ña nga bërëb sàngam ñi ko fi nar a jële ñoo ngi nii képp ku bëgg a liggéey Sénégal foo ñu woo ñu wuyu la nii la daal